Hey, si music ne du njay japp rek taw bay ya Ferrari dir Dubai man la conseil ak jek njay dama tambali lamp yi dak amna ñuy wérante nanduma nit pap na len pourtant du sit yema fal ya grossesse ci bi ngay waxal rewanda bu mako jay pogona la lek tay way oh ma appetay akama respecte pap si di fal fok son excellence ay boukalay tal comme ni may talé bop rappeur di découvrir vibe rap du neex ko mo len goox legui dama rap melna ko gementu sama son singente ak tour sa mère dako way ngay kabetu serer bi ndrok pel ci ka sol jiré par balle di dox di jeng pour nga jot ma fo nga nek sniper tak na pa bi lay fel dam len na tital nangu sen kasse ñu xefal asaru capitaine fatte di kep ko fatte dem tok ci sen xef yor xalu ndem sa xol si una ba pare ken dot ma laacce way waruma balatte bolen ma moytul du bass yeen fakk etik nu muy sentir epic sopi ragal ni ma defandon fit may duma artist pour raté boy ci game ni mbappé ay kay fay ma caché 3 4 5 million anke se caché ngay anke se dik même tiaga bi jaay sax amna etik calif visé calif sabagne sabagne chifay calif wutum khalis lose khat Yo lay xali meuna tali wewe dofu wewe dofu wewe bokku wewe fawuma wewe eliminer en safuma wewe